di taawam di suñu yaakaar te yal na fi yàgg ak mboolem ahlul bayt muy ñoom Serigne Bassir Serigne Mourtala kon kooku suñu ne dégg njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasuul nag ku nekk war na koo gëm gannaaw loolu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne moo wax ne bil Moustapha li banaan ko duusu madrasatam ci la ay njabootam tegoon tànkam ku mel ni Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké yal na yàlla yokk leeral ak jàmbaaram ji nga xam moom mooy Serigne Mamour Mourtada mi nga xam ne moom moo teewoon fii ci ubbite jumaa ji foofu la teg tànkam ci sos ay daara ak jàmbaar ja ku mel ni Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma Serigne Ismaïla ne jàmbaar yooyu nga xamante foofu ñu tegoon seen tànk ngir dégg bi ñu déggoon njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne Ismaïla nee na foofu lay teg tànkam rek te la tax mu koy def nag du lenn lu dul ci fi nga xam ne askan bi nga xam ne moom la ko yàlla boole muy askanub séeréer tey ci siècle bii ñu nekk muy mën nañu wax ne 21e siècle kenn ku nekk xamoon na askanu séeréer fa mu nekkoon Serigne Ismaïla Diouf jóge ca làng ba ñëw ne képp ka nga xamante ne moom mooy doomu julit moo xam nga nekk maanaam murit wala nga nekk tijaan wala nga nekk xaadir wala nga nekk olof wala nga nekk séeréer wala nga nekk haalpulaar bëgg naa kenn ku nekk daal gindiku ngir xam sa diina loolu moo taxoon mu taxawal lii nga xamante ne moom mooy ay daara mu tëmboog li nga xamante ne programme bi nga xam ne moom lañ ci naal mooy li nga xamante ne moom moo méngoog li nga xam ne maanaam mooy programme gouvernement bi ci taxawet sos li nga xam ne moom la ñuy tuddi établissement maanaam mu assasa tudde ko mu assasatu Nuurullah tënk ko ci li nga xam maanaam mooy ndigalu li nga xamante ni wax dëgg moom la gouvernement bi di saytoo njàng ndaxte système nee nañ waa dëkk ba ñoo war a xool système bi nga xam moom mu mucc ayib pour ñu tënk ko mën a jàngal seen i doom ndax ëllëg si biir suñ ci génnee lii xew ci àdduna bi du ñu mën a ñëw di def ay kamikaze li nga xam moom mooy soulèvement populaire bi nekk ci sous-région bi loola dinañ ci mucc ayib loolu moo tax Serigne Ismaïla Diouf ne man day danaa ci béy sama waar kon kooku bu ñu wax ne moo ngi joué benn rôle bu am solo ci côté religieuse war nga koo mën a gëm Serigne Ismaïla ku ñu wax ne moo ngi joué rôle bu am solo ci li nga xam moom mooy wàllu développement war nga koo mën a gëm ndaxte ka nga xamante ne sos nga ay daara ni nga ko waxee léegi lu toll maanaam ci juróom-benn fukki daara ak ñett te li nga xam ne moom moo ciy dem ci ay koppar ak li nga xamante ne moom mooy dem ci ñi nga xam ne moom mooy poosu ñi jàngalikat yi loolu ci ruut fenn lu dul ci poosam lay jóge moom ak seexam yi ak dongoom yi kon Serigne Ismaïla loolu mooy taxawaayam ci njàngaleem ci xam-xam bu baax a baax a baax te yemu ca ni mu sàkkee établissement boobu noonu la sàkkee ay daara comme ni nga xam noonu la ko doomu soxna yi doon def kii mokkal alxuraan kon Serigne Ismaïla mën nañu wax ne ñaari méthode yëpp lay jël muy daara ak li nga xam moom mooy njàngalem arab loolu mooy li nga xam ne moom wax dëgg moom lañ ciy def ak muy ay seer yi nga xam ne seen réew mi fu mu toll ku nekk teg na ci bëtam loolu mooy li nga xam ne maanaam moom lañ ci am ay kàddu yu ci mën a sànni ba ci kanam